dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yéene kay xëyndoo tàmbale kook direct news bi di kat ci travailleurs des collectivités territoriales naka ak santé ñoom ñëpp naka boobu ak ñeenti weer naka ñuy grève waaye ba saa si tembe kenn yeegul yàbbi seen mbir mi loolee tax naka direct news xëy samp ab laaj ana lan moo tax rek tekkaral bi société civile bi ak politique yi dal di seeni tuqus naka ci grève bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy xeex waa santé ak waa collectivité territoriale te ñoom liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ci askan wi ci quotidien digaat ci impasse politique une année de la présidentielle 2024 benn at dong des suñu diggante élection présidentielle yi la société civile fait dans la mesure ñoom naka taxaw nañu temb ngir xool nees war a def rek ba jàmm am si réew mi jamono joojee enquête yéene kaay ne appel au dialogue Khalifa Sall naka sur la tension politique extrême dans le pays nee na naka fi mu te ni nag gannaaw Barthélémy Dias moom Khalifa Sall naka lancé na ci appel au dialogue ngir rek fexe rek ba tension bi ñu mun ko wàccee nee na si le pouvoir arrête de taper maanaam di dóor ay opposants di laq ay goneem naka jàpp leen waaye itam mu appelé ab dialogue naka moom gars yi mun nañu waxtaan ngir trouver rek solution nee la mu nemmeeku rek moo di toutes les forces gauches naka deux tiers yi naka ci benn bokk yaakaar lañu mokk dañoo décidé fas yéene taxaw rek xeex naka Walf Quotidien clin d'œil à la gauche ñoom naka jàppale naka tournée politique Khalifa les limites d'une stratégie ndax jàpp na ne fi ñu toll nii nag toog waxtaan trouver consensus rek mooy solution bi le quotidien ne kay dikkaat ci BIDC naka après la transition de ses pairs Macky rouge en colère nag nous avions encore signé gane naka dafa waroon céder place am ci candidat sénégalais la banque va avoir de sérieux problèmes ndax jëm ci wàllum gouvernance Macky Sall ci biir yéene kaay bi quotidien kàddoom fës na fa lool les échos yéene kaay dikkaat ci manifestation yi amoon ci Touba nag ñoom Khalifa yi nag daal ñoo mer ba fut naka taxaw tembe fas yéene jàkkaarloo politicien neen nañ la fa amoon nag dootuñ nangu mu am fi naka procureur général activé na dik naka lu ñeel naka Sonko naka plainte bi nga xamante moo dox ci diggante ak Pape Samba Sow Ousmane Sonko nag la muy sàkku rek moo di audience naka jëm ci plaignant boobee procès verbal Ousmane Sonko nag ni chengem naka taxaw naka jàkkaarloo ki nga xamante ni si moo di maître Gabi Sow naka ak plainte bu nga xamante ni xaat na jëmale si moom l'observateur yéene kaay ci réseaux sociaux ak tension politique religieuse naka ñoo ngay jaar contre les dérives ni na trop c'est trop ndax fi ñu gis ni naka daanaka kilifa diine yi mënatuñoo nooy ndax ku wax rek ñu dal di lay saaga ci réseaux sociaux yi loolee tax nag ñu taxaw tembe fas yéene joxante loxo bëgg rek loolee dal dee dàkk nag yéene kaay bi ne Vox Populi di quantité politique naka ak Malick Gakou la moo xam leen ci Vox Populi nee na lu mun di xew muy tàng muy naaj muy taw di ngelaw nag moom mooy doon 5e président ci réewum Sénégal libération di kat yeneen ak chargé de communication bu parti bi la di Pastef naka ca Kaffrine moom itam ci jamono ji moo nga ca loxol yoon gannaaw bi nga xamante ni si dañ koo teg loxo moom Abdoulaye Thomas nag lañ koy toppee moo di rek yee fitna ba mu ko jaaralee ci réseaux sociaux yi dal di koy xaatim loolee tax nag ñu dal di koy interpellé bi jamono ji nag moo ngi ci section de recherche violence amoon naka ca Touba waa Touba naka mer nañu nag leen nag lañ amoon naka dootul amati dootu nangu kenn naka Touba googee naka di doon ab bërëb boo xamante ni fii dañ fay xeexee waaye itam di fa defee jëfinu politique goo xamante ni jaarul ci yoon fa mu jaar ca Union africaine at gannaaw nag ba mandaam jeexee moom chef d'état président Union africaine naka mission accomplie pour le président de la république noonu la ko yéene kaay bi di solee xëy fësale tribune yéene kaay dikkaat nag ne ana kañ rek la ñuy audition jëm ci corona dealer yi maanaam ñi nga xamante ni si dañoo nguufaanoon xaalisu askan wi jëmale ko ci corona bi nag kañ lañ leen di déglu boobu ak léegi nag mbir ma moo ngay tàmbalee yéex laas yéene kaay ci yi amoon Touba naka xalif général bi naka dal dinaa addu moo ngay sermoné naka les photos trouble ne fintoñ naka daanaka pare nañu dootuñu may kenn muy def naka su noonu foofu ca Touba bés bi la jour di ko feelu te naan naka passage mouvementé ca Sonko foofee te Touba nag tension politique waa Touba naka ci jamono ji maire boo photo la ñu def ndax gis nañu ne sax seenum réew moomee naka wala sax seenu diwaan googee dootuñ nangu kenn dafa ñëw di ko caxat-caxate wala di fa amal loo xamante ni si jaaduwul jekkul kon ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg